Assalamualaikum warahmatullah dal leen jàmm ci seen émission lii rek di live record di émission bi ñu jagleel culture tey nag incha allah ñu ñëw fii ba Gorom fekk fi benn artiste bu mag bu nekk ci ahlu Laayeen di zikr di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Serigne Baye Mor Laye. kon incha allah balaa dara dañuy jox Serigne Baye Mor mu nuyu ak mbokku internet yi Baye Mor salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Ismaïla ñu ngi lay ziar di la jox wàccuwaay bi di la wax ne ñu ngi kontaan si yow bu baax si invitation bi di wax ne alhamdulilahi rabil alamin bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ziar mboolem ñi seetaan émission bi nga xam ne sëñ Ismaïla mii moo ko jiite. di wax ne lépp loo xam ne si diine la jëm rek wax dëgg yàlla pour man avancement la di wax ne dañuy sant yàlla daal di julli si yonent bi di gërëm suñuy wayjur yi nga xam ne bi ñu juddoo ba léegi si lii lañ ñu nàmpatal ndax dañoo judd fekk leen ci mbir mi di leen wax ne lépp ñoom la daal di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Baye Mor Laye ak ñi mu àndal ñëpp. xam naa bu ñu gënee xuus si biir émission bi ñi mu àndal ñëpp dinañu feeñ di wax ne alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin ñu ànd ceeg comme d'habitude Saxa Prod ak Abdallah tey nag ñu am benn partenaire bu tudd Goumba Joxaane di Joxaane Couture nekk ba Marzeng vraiment moo ñu jox lii ñu sol te pare na pour bés bu lu mel ni amatee mu taxaw ci comme ñeneen ñi ku ñu mel ni destin liñ ci nekkee Serigne Baye Mor ginnaaw nuyoo bu matale boobu ñu gis ni yaa ngi yëngu ci culture islamique tey boo ñu doon melal say jéego ba nga fi agsi fii tey nañ ko mën a expliquer. waaw sëñ Ismaïla mbir mi dafa doon loo xam ne ñun ni mu ñëwee si ñun sax maanaam buñ la ko doon wax fii day doon histoire boo xam ne bu gudd la daal mais xam nga tey jii nii bu fekkee da nga juddu ci milieu boo xam ne milieu diine la ndax ñun comme ni ma la ko waxee ci commencement bi ba may doog a commencé rek dañoo judd fekk suñuy wayjur nekk ay Laayeen waaye amuñu kenn koo xam ne daal suñuy wayjur ñi nga xam ne ñooñu jur muy sunu wayjur wu góor ak sunu wayjur wu jigéen ba suñuy papa kuy koo xam ne day def lii di tagg yonent bi di way amul xanaa kenn koo xam ne daal sama papa la boo xam ne sama rakku papa la moom léegi mu ngi nekk imam ca Bargny ñu koy wax Amadou Laye kooku daal laa xam ne moo njëkk a taxaw daal woo ma ba ma ñëw mu ne ma ndax yow dama dégg ngay sikarantu di wayantu ndax est-ce que yow mën nga sikar ma ne ko man de maa ngi nii damay kii rek dama si foo nii daal. boobu kañ la woon. boobu defe naa daal su ma juumul ay 2013 2014 yooyu la xam nga ñun Bargny lañ jógee taxu Sangalkam waaw te Bargny booy xool dafa am histoire ak Laayeen ndax tey jii boo xool maam Amadou Wade fa la bàyyeekoo maam Alassane Wade fa la bàyyeekoo Baye Biram Wade fa la bàyyeekoo te ñoom dañu am histoire si diinay Seydina Limaamu Laay ji. waaw léegi nag ñooñu dañoo am ñoo xam ne seeni doom ba si seeni sët ku ci mel ni ki ma doon wax léegi ndeysaan imam la léegi yàlla na yàlla oyofal yan bi ci kawam di wax ne xale la waaye imam la yàlla na yàlla dooleel ko yàlla may ko dooley xam-xam boo xam ne daal lépp lu mu sumb daal da koy daan ndax moom moo tax tey jii nii ma taxaw si kuréel di téye micro di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma woo ba mu ñëw mu ne ma li ma dégg daal wax dëgg yàlla su ma juumul daal soo góorgóorloo tuuti boo wayee daal nit nañ la déglu kooku daal moo tax ma dugg ci mbir mi waaye à part loolu sama wayjur bu jigéen wayul sama wayjur wu góor wayul noonu daal la demee sama papa bu ndaw boobu noonu moo ñëw woo ma ba ma ñëw mu ne ma lii daal su ma sañoon nga def lii foofu daal la mbir mi jógee. léegi laataa boobu loo doon def. bon laataa boobu am na ay jamono nag am na ay jamono. ma nekkoon fu ñuy wax Bargny si Kastoor ci Bargny dama daan toog ak samay xarit nag ndeysaan bu ñu toogee nii dama daan jékki-jékki rek way
waaw sama benn xarit bon maa ngi koy nuyu de passage mu ngi France ñu koy wax Thierno Doumbia maa ngi nuyu ñëpp ñu nga xam ne daal ñu ngi bëggee Baye Mor Laye ñi nekk France ñi ne États-Unis ñi ne Allemagne fu nekk daal am naa fa ay soppe yoo xam ne samay mbokk lañ ñenn ñi nag dañu xamante nii rek su gisee sama vidéo bi ma defoon ba ñu invité ma à la TFM ñu gis ko ñooñu tamit foofu lañ ma xamee ba ñu may envoyé ay message ñooñu di ma gis di ma woo téléphone te xaw ma leen ndeysaan. d'accord léegi sëriñ Baye Mor bi nga nekk ci mbir mi yan yëg-yëg nga ci am ak yan yokkute nga ci am ci sa bopp. alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Ismaïla posé nga ma question bu ma neex a neex ndax li nga ma wax nii li nga ma laaj nii nit mosuma kaa laaj waaw bi ma ci nekkee ak léegi daal wax dëgg fa yàlla li ma siy yëg man sama biir yaram li ma siy yëg ak la ma si yàlla teral ba ma si nekk gulee amuma ko woon moo tax ñu ne yonent bi daal loo ko jox mu delloo la ko ëpp ndax tey jii bu fekkee ne da ngay tagg yonent bi gaa ñi dañ ne góor ñëpp fa la ñu rawante waaw yonent bi nee na góor ñi si tagg ma la ñu rawante kon damay sant yàlla bu baax ndax la ma ca am man bu ma toogee man rek ma toog man la ma ca am xam naa ne ba ma defalagulee dara aw ma ko woon muy maanaam waxee ma ko sax alal sëñ Ismaïla waaye ak cofeel si nit ñi gis la bëgg la ak maanaam nga toog ba yàgg nga xam ne yow mii nii am nga lu nekk si yow loo xam ne newul woon ci yow si ak changement maanaam moralement mentalement et physiquement yow na nga meloon bu njëkk ak ni nga mel nii du benn nga xam ne yow lii am na lu mu def si yow ma xam ne lii ak sant yàlla bu baax a baax la waaw. sëriñ Baye Mor ñu gis yéen laayeen yi souvent balaa ngeen di julli dafa am sikar bu ngeen di yëkkati. waaw sikar boobu tey bañ ko doon wan mooy lan ak lan moo tax ngeen koy def. waaw damay ñëw si li nga mujjee laaj muy lan moo tax ñu koy def xam nga sëñ Ismaïla tey jii bu fekkee ne da nga jóg ngay ñaani sa wayjur wu góor nga bëgg ko ñaan nga ne ko dama bëgg nga may ma nangam. li nga may dama bëgg boo ma koy may daa am lu may def yi ci sa wayjur wu góor nga ñaan ko loolu maanaam comme booy nekk xale daal di ñaan sa wayjur wu góor xam nga tey jii nii am na sa wayjur wu góor nu muy mel rek boo ko bëggee ñaan rek il faut nga neexal ko mais dama joxe exemple rek mais suñu borom dañu war a dëkk si di ko wax loo xam ne da koy neex. di ko tagg di ko màggal moo tax ñun bu ñuy julli avant ñoo julli dañu bëgg di tudd turu yàlla ba suñuy dënn tàng jër bu ko defee boo jógee automatiquement rek da ngay jubal sa julli ga bu ko defee sëriñ ki nga xam ne moom mooy imam bi jiite bu jógee si toog ak ñun fii di sikar lay laalaa boobu ba jóge fa war a dem si minbar gi taxaw julli moom day waaxu jubal bu jógee foofu rek bu ñu jógee si sikar soo si ñuy sikar fi ñu taxaw fi ñu toog noonu di tudd yàlla rek dañuy jubal jubal directement foofu ñun ñu ñëw rek julli xam nga loolu suñu borom boo toogee di ko màggal comme ni nga ko waxee di yëkkati aw turam ba pare nga jubal foofu julli rek loolu pour man maanaam da ngay gën a jege sa borom Seydina Limaamu yàlla na nu ko yàlla fayal moom moo ñu wax loolu ndax loolu ba mu ñu koy wax ndeysaan ak ba mu koy def ndeysaan amoon na ay conflits yoo xam ne amoon na ay wax yu maanaam lu ne amoon na fi critique bu ne am na fi waaye tey jii de gëw ma ne nit ñaa ngi koy critiquer amul ku ko rafetlu woon man damay toog ak fu ma mënti toog dégg ñu naan laayeen ni ñoom balaa ñu julli sikar bi ñuy sikar man loolu dafa maa ne amul dégg naa ko ba tàyyi waaye sëñ Ismaïla loolu ay ngëneel la te yow mi ma posé question boobu noonu xam naa da nga ma ko posé nii rek mais xam nga lu ci am. xam nga lu ci am. tey pour ñu mës a dégg sikar boobu tey tey wan leen ko tey ñu gis ko. laay laay laalaaw laay laa Seydina Rasulullaay laay laay laalaa laay laay laalaaw laay laa Seydina Rasulullaay laay laay laalaa laay laay laalaaw laay laa Seydina Rasulullaay laay laay laalaa laay laay laalaaw laay laa Seydina Rasulullaay laay laay laalaa sëñ Ismaïla bar bango macha allah la ilaha illallah Seydina Rasulillahi d'accord sëriñ Baye Mor keroog waxtaan nag
sa ndaataangoo bu mel ni yow muy Boole Laay. sëñ Boole Laay sama xarit ñu koy nuyu au passage. maa ngi koy nuyu au passage sëñ Boole Laay ku ñàkk ki ñaan ku ma sopp lool sëñ Boole Laay man su may wax ci moom sax sama xol day fees ndax kooku dafa doon kenn ci man koo xam ne lépp lu ma dugg rek sëñ Boole Laay da ciy dugg ba jeex taj ndax li may def nii wax dëgg yàlla moo ma ko dàq moo ma ko gën a man moo ma ko gën a miin ba pare lépp lu mu def rek sëñ Boole Laay day bëgg ma def loolu kii moo ñàkk ki ñaan kii moo baax ndax kuy wéy juróom Mamadou Laye Ndir rek loolu rek doy nag baax yal na ko yàlla sàmm yàlla defal ko leeri baat yàlla defal ko iman ak isaan sëñ Boole Laay yàlla na fi yàgg ku baax la. keroog dañoo waxtaan ba dugg ci histoire ngejj gi. vraiment mu commencé cee développé mais xajul woon ci émission bi. ma ne ko woon dina dajawaat mais xëy na di nga am loo ma ci laalal incha allah. maanaam ngejj gi. mi ñu fay expliqué maanaam Baye Laay nu mu dajeeg ña fa dëkk. ak bu tubaab yi ñëwee. fa ñu toll. ba ni mu génnee egg ak tubaab yi. mais nan la def ba sanc foofu. tey loolu laa bëgg nga dugal ma ci. waaw foofu xam naa ne dama fay cof tuuti rek ndax dafa am loo xam ne tey jii nii su ma si développé su ma si soree rek dina doon loo xam ne du sama mbir keroog sëñ Boole Laay waxtaan na si waxtaan wu am solo ma kontaan bu baax waaye sëñ Ismaïla foofu dama la fay cofal tuuti rek xam naa ne du fi xaj ndax émission bi dina gàtt lool waaye man ak yow dinañu def ay émission waaw di kontaan bu baax si sa xam-xam bu sell waaw ndax kuy gëstu si li mel nii kooku ku jar a àndal la yal na la yàlla daf mag xam nga histoire Ngédiaga boobu dafa doon loo xam ne tey jii nii Sénégal ñëpp dañ ko war a xam ndax histoire boobu dafa répété dafa amoon si yonent bi tey jii nii yonent bi fa mu làqu woon ba lañ ko joxoon foofu mu xewloo ko ba mu woor ñetti fanam ya gis nga ya mu wooroon foofu moom la wooraat fii gaa yi mu àndal xam nga lu ñu doon wax naan kaan waaye ñun fi ñu nekk ab àll la te àll bii ñu nekk nii bi ñu fi nekkee bu ñu wooree ba dog jot lan la ñuy doge mu ne la rasulullahi doge woon fële mu nekkoon te démb dinaa ko dogewaat fii bañ demee ba waxtu dog jot lañ leen indiloon fële moom lañ leen indilaat fii sëñ Ismaïla foofu du ma fa nangoo soo rek yow xam nga lu tax foofu darul sama domaine du man maa war a wax ci yu mel noonu. dëgg la c'est que soo gisee ma dugg ci. mooy li nga wax dafa doon histoire yu am solo. mu amee ci suñuy gox. am suñu dëkk. mais dañ ko réeree. dëgg la moo tax souvent su ma demee ci ñu mel ni yéen. damay bëgg yéen seen histoire parce que ku nekk dafa am histoire boppam. dëgg la. nga ni man lii mooy sama histoire. man mi koy déglu nag. su ma ko gëmee xayrun. su ma gëmut xayrun. su ma ci bëggee xóotal xayrun. mais en tout cas man lii mooy sama histoire. te ku ne am na droit wax histoire am. mais ni ko waxee tamit ma koy rafetlu lool. xëy na dinaa du ñàkk benn bis. dinaa toog ak kuy demee nam parce que man loolu daf may intéressé. incha allah Cheikh Baye Mor nan nga gisee tey. alhamdulilah jàng bi. tant yi. démb ak tey. yow tey nan nga ko gisee parce que démb xëy na. ay xale ngeen woon doon dem di toog di gis seeni wayjur wala boog ñu mel ni seeni wayjur di jàng ak ni nit ñi doon mel ak yéen ñi ci tollu tey boo doon misaal ñaari jamono yooyu tey ndax gis nga ci yokkute wala luñ ci war a mën a defaraat wala dara. waaw sëñ Ismaïla ndeysaan xam nga tey mag ñi bañ daan def seeni maanaam tant démb yi ak yu tey yi dafa wute. ndax xam nga tey boo déggee ñu naan jamono dafa dox wala jamono dafa changé jamono fa mu newoon ba léegi fa la nekk jamono changé wul jógu fa nit ñi ñooy dox di changé mais jamono fa mu nekkoon la nekk ba léegi xam nga tey jii nii alxuraan ak waxi suñu borom mosula changé la mu waxoon moo fi nekk ba léegi nii alxuraan la ñu bindoon ba léegi moo fi nekk ba léegi nii kon changé wul mais jamono nit ñi ñooy dox di changé mais na mu meloon ba léegi noonu la mel waaye tey jii tante yi nga xam ne ñoo am tey jii nii man li ma fekke dafa doon loo xam ne man dama si gis folklore. waaw dama si gis di way nit lu bari te bàyyi du tagg suñu borom mag ñi dañ daan jàpp benn air sëñ Ismaïla di ko way 2 heures de temps di ko way ba seen i dënd tàng te duñu yàkkamte dañ koy baaral ndànk di ko way ndànk comme benn way boo xam ne boo ma permettre pour ma way ko sax comme laa ilaaha illallaah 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 laa ilaaha illallaah
amam limaamu laay yaay rasoolu laay laay baat yi ak air yi man gis naa ay quelques vidéos si mag yi démb ñu ko daan way macha allah dañ ko daan way téye ko fa mën nañ ko faa téye di ko fa téye di ko fa téye ba yow da ngay dem ba sentir baatu laa ilaaha illallaah bi ngay tudd xam nga ne loolu ak léegi di gars yi dañuy ñun léegi dañuy way benn way léegi ñu changé waat. c'est que benn keroog waxtaan lu am solo. nee na da ngay gis ku mel ne El Hadj Cheikh Diop Mbaye wala El Hadj kii Cheikh bu Diop. mu rampe. nekk ci ndaw di juga ko daanu ba am fu mu toll. yàlla ubbil ko ay bunt mu yor otoom. nit ñi di ko solal. yow nga nekk ndaw jug. ni da ngaa bëgg a mel ni moom. niveau bi benn dèjà du benn. xam-xam bi du benn. tolluwaay bi tamit du benn. léegi su ko defee genre boobu peut-être ñooy nekk ci programme yi lii nga wax ñu ko fiy def ba daanaka sax nabien nga leen gisee léegi les nabiens mais moom lu bi ñu nekk tamit man dama koy wax léegi ma gis ci boo yoo xamante ni ñi xool li nañ seen tuñ yi vraiment seen comportement doy na waar mais yéen yéenay seen i mag léegi tey yéen ñooñu nan ngeen mën a def ak ñoom wala ban idée nga yaakaar ni tey bu ngeen ko defoon dinañ xool ci mag ñooñu ba foog ñu mag ñi tegoon seen tànk ñu teg fa seen tànk parce que tag yonente bi la ñu wax ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci jamono ji xam nga tey man mënuma comprendre nga ne yow yonent bi ngay tagg tey jii nii comme li sawaay doon wax keroog boo toogee vendredi wala jeudi ñuy teg télé ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi wutewul dara ak ñiy way àddina tey da ngay gis koo xam ne day way àddina mu invité koo xam ne day tagg yonent bi mu boole ko ak musique boo xam ne day am fecc mu tar ñu ne yonent bi la ñuy tagg te pourtant man yonent bi ñi ko daan tagg démb gisuma sa am pecc gisuma sa tàccu gisuma sa yëngatu ba nga mel ni nga war a mel xanaa xamoon ne ñun suñu ay njiit sax dañuy bañ gars yi di yëngatu jaayu ba ñax yenn saa yi gars yi jóg taxaw ne dañuy jaayu ba ñeex tooy xet di si boole sax ay mouvement yu ñàkk teggin te tey jii nii loolu boo xoolee mooy doon li folklore bi ma lay wax yonent bi ñi koy tagg waruñoo yem ak ñi nga xam ne ñooy wayu àddina tey jii nii man nit mën na la invité ci wayu àddina mais tey yow mi nga xam ne yaay tàgg yonent bi am na loo xam ne war nga koo bañ sa la muy def yow moom bu ñëwul fekk sa la yow waroo ko fekki kon nag suñ boole laay wax na lu am solo ci leen ci lu mel nii ndax tey jii nii yow da ngay tàgg yonent bi waa ji yi nga xam ne day wayu àddina mu woo la ne la dama bëgg nga ñëw ci li may def nga jàppale ma gis naa ko gisati ko waaw léegi nag kooku buy way instrument yi muy àndal ak fecc ma sa nekk wax dëgg yàlla ñun rafetluñu ko ndax tey jii nii boo demee bay tagg yonent bi boo la ci am fecc mu tar am na leneen lu muy nuru waaye nuruwul ak tagg yonent bi. macha allah sëñ Baye Mor nga nekk artiste. di waajal lu mag lu rëy. muy sa premier album. yaakaar naa mu nekk 6 titres. tey ba ñu doon présenté album boobu tey nooñu koy melale. waaw sëñ Ismaïla xam nga ñun dañu nekk groupe boo xam ne tey jii nii Baye Mor Laye la ak groupe am waaye Baye Mor Laye moomul groupe bi am na ku ñuy wax awalaay xam naa après dinañ ko présenté sax am na ku ñuy wax Mor Diassi sama turandoo am na ku ñuy wax Masal ñoom ñett ñëpp ñoo bokk ndey ak baay sama benn rakk ku ma bokkoon ndey ak baay ku ñu naan Salam Wade ñoo moom groupe boobu ak nu mu tuddati sax Fat Sambalaay waaw groupe boobu ñoom ñoo ko moom waaye macha allah ñu doon ay nit ñu jàmbaare fu ma leen woo ñu fekk sama soxla bu ñu mënti def ñenn ñi dañuy jàng ñenn ñi dañuy liggéey soxla bu ñu mënti jàpp su ma leen wooyu ñu ñëw fekk sama kon tey gis nga loolu ba ma def sama première way sama première son tagg si ki nga xam ne mooy xalif général des Layènes xalifatul muslimin Baye Abdoulaye Thiaw Laye mu ngi nii di ko nuyu bu baax di ko wax Laye Alassane yàlla dafa yàgg lool te ànd ak wér ndax mooy xalifa Seydina Limaamu si kaw suuf waaye dafa am lu xew sëñ Ismaïla mooy li nga ma laaj léegi dañu def benn album bi ñu génnee ci loolu ndax way boobu bi ñu ko defee ba pare single boobu dañ ko génne clip teg nañu ko tegati ko léegi liñ ci toftal mooy album boo xam ne 6 titres la léegi 6 titres yooyu dafa am yeneen way yu ñu ci way maanaam bi ñu way Seydi Abdoulaye boobu moom lañ njëkk way dañ ko boole ci album bi ak beneen way bu bees boo xam ne dañ ko way indi si mag ñi nga xam ne ñoo ñëwoon seede Seydina Limaamu xam ne après dinañ ko yëngal fii tuuti nga
nga am loo si wax. waaye yeneen yi si topp yëpp way mag ñi lañ jël wayaat ko. ah d'accord ak naka mag ñi waye woon. d'accord saaga ñu si dara dañ ko way gaawul yeexul noonu lañ def daal indi 6 titres yooyu yi nga xam ne moom la ñu tuddee album bi Mahdi yu feeñ na. Mahdi yu feeñ na waaw d'accord mais amul instrument amul dara lépp ay voix kese la. lépp ay voix kese la amul instrument doon nañ ñu wax ne am na benn sax boo xam ne maa ngi koy fàtte mu ngi ci biir way bu ñu naan allahumma salli ala la boobu tamit xam naa dinañ ko laal fii tuuti gars yi am luñ ci wax waaye allahumma salli ala boobu yonent bi rek lañ ci wax turam rek lañ ci wax moom rek lañ ci tàgg boobu tamit bu yàlla defee ñu am tawféex ñu ngi ko koy ñaan dinañ ko def vidéo incha allahu rabbi mais amul benn instrument am na label bi dañu doon wax ne allahumma salli ala bi ngeen way wax dëgg yàlla intéressé nañu lool te ñun dañ ci bëgg ay instruments yi ku mel noonu ñu ne ko nag ñun du ñu liggéeyee noonu. allahumma salli ala sayyiduna muhammadin rasul ya di mustafa ya rasulullah Mustafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rasul ya di Mustafa ya Rasulullah Mustafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rasul ya di Mustafa ya Rasulullah Mustafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rasul ya di Mustafa ya Rasulullah Nabi Mustafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rasul ya di Mustafa ayrul khalqullah Nabi Mustafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rasul ya di Mustafa ya Rasulullah Nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rasul ya di Mustafa assalamu alayka sayyidina Muhammadin rasul assalamu alayka ya nabi Allah sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad nabi xarna weer wa ñaar waa Makka bañ
nabi doxloo na garab ga waa Màkka bañ nabi xar na weer wa ñaar waa Màkka bañ nabi doxloo na garab ga waa Màkka bañ waxloo na mbëttama Mustafa allahumma salli ala sayyiduna muhammadin rasul ya di Mustafa tamit c'est très intéressant souvent gars yi bu ñu génnee ñi ñuy dajal ñoo leen di dévier parce que da ngay daje koo xamante ni moo la ëpp expérience ci li ngay def proposer la quelque chose bu fekkee yow amoo ngor wala ak diine ak jom li mu la propose da ngay xam ne moo lay gën a gaaw a jaay boo xoolee nag côté star bi rek da nga koy nangu moo waral gars yi bu ñu màggee dévier mais comme li ma ci gën a intéressé mooy li nga da nga jël magu wayu mag ñi waaye ko comme nañ ko waaye yéexut gaawut loolu mooy jox leçon que ni xale yi mbir mi fii la parce que ci yéen lañuy xoolaat maanaam yéen a nekk seen diggante ak mag ñi tey bàyyi ma album boobu ku ci bëggoon jot lu muy def waaw album bi moment bi liggéey nañ ko ba fi mu toll nii finalisation yi moo ci des waa ji wal label bi mu ngi nekk Sangalkam mu ngi tudd 72 maa leen di nuyu de passage di leen wax ne seen liggéey rafet na ndax xam naa du ñàkk ñu dem fa nga xool waaw ndax xam naa ne du ñàkk nga liggéey ak ñoom macha allah waaye ndeysaan album bi dafa nekk album boo xam ne way mag ñi lañ ci way waaye comme li nga ma wax ne ku ci bëgg a jot nan ngay def xam naa ne dañ koy def ci forme de clé xam nga tey jii nii gars yi doon xam nga dañuy def album di ko def ci ay CD léegi bàyyi nañ ko léegi boo xoolee clé la ñëpp di am mën nga am sa oto jël sa clé nga dugal ko ci mën nga toog sa kër nga jël sa ufoor nga dugal ko ci léegi daal dinañ ko duplier ci ay clé yu bari daal ku ci bëgg a am daal dinañ yóbbu clé yëpp ci Sanga Malick Thiaw présenté ko ko moom lañ koy présenté bàyyi fa clé yi ku ci bëgg a am ci waa Bargny di nga dem ci Sanga Malick Thiaw di ko nuyu de passage waaw kooku nga xam ne mooy doomi Serigne Abdoulaye Thiaw man kooku laay woowee Serigne Abdoulaye Malick Thiaw doomi Serigne Abdoulaye mu ngi nekk ba Bargny kooku moom la ñuy jox clé yëpp daal mu téye ñu ko daal ku ci bëgg am rek boo demee ci Malick Thiaw di nga ko am waaye ku bëgg am ci clé yi dëkk Sangalkam ak Tëngéej fu ne boo ñëwee kër monsieur Wade di nga fa fekk Adja Oumy Ndiour laay moom dina la jox ci clé yi laay maxtaar waaye Sanga Malick Thiaw moomu di doomi Serigne Abdoulaye moo ñu niroog Serigne Abdoulaye Thiaw kooku boo ko gisee rek gis nga Serigne Abdoulaye Thiaw dama ko woyoon si woy wu njëkk wa kooku dama ko wax ne ko Baye Abdoulaye soo gisul Abdoulaye Thiaw soo demee ba Bargny géej am na ku ñaan Malick Thiaw mooy nduroonu Baye Abdoulaye bismilaay may kañ baay Abdoulaye doomi Mam Ngaan doomi Isa ibnu Maryam moonu xamal Mam Baay Laay waa Bargny fonkaleen Malick Thiaw Serigne Ablaye ka yónni naka demal toog Bargny di fa liggéeyal Baay Laay Malick Thiaw Bargny yow la ñuy sagoo am na ngor am diine yaay sunu Abdoulaye Thiaw yaa nu xamal Mam Baay Laay bilaay boo gisul Abdoulaye Thiaw soo demee ba Bargny géej am na kuñ naan Malick Thiaw mooy nuroo Baye Ablaye sëñ Ismaïla kooku dama ne ñun ñi nga xam ne ay xale lañ ay jeunes lañ bëgg a dem yow bëgg a ziar Sëñ Ablaye boo demee ñu ne la Sëñ Ablaye fi mu toll nii kenn mënu koo gis ndax Sëñ Ablaye fatu na nga yéex a ñëw ñu ne la fatu na boo gisul Sëñ Ablaye rek boo ñëwee ba Bargny boo gisee Malick Thiaw gis nga Sëñ Ablaye kooku la nuroo Baye Ablaye. macha allah ba Baye Mor ci léeg-léeg seen activité dañ ci gis jaaw yi sànq yaa ngi doon wax. waaw maanaam anap lébu xaw ma. waaw histoire boobu fan la jógee ak pourquoi. waaw xam nga dafa am loo xam ne Seydina Limaamu da ko wax dana ñi ngeen di gis ñuy yëngatu di baaje bàyyi leen ak seen yëngatu ak seen baaje
ndax ñii la ñuy def ànduñu ak seen sago de ndax turu yàlla wa ñuy wax moo leen di def lay noonu waaye li ñuy def di am pecc de loolu am na lu ca ne sëñ Ismaïla tey yow boo toogoon si sab saal di tudd yàlla doo tudd yàlla rek toog na zëmb nii il faut nga am noo def. mais chorégraphe bi. waaw xam nga tey ñun mooy li ma la wax sànq. niñ ko daan gisee ci gàmmu yu njëkk ya. wala télé yu njëkk ya. ak niñ koy gisee léegi am na ay luñ ci yokk. fa laa jëm chorégraphe bi. waaw fa laa jëm xam naa ne da nga xam fu ma jëm nag. ndax vraiment artiste nga macha allah ñu ngi lay sargal bu baax sëñ Ismaïla borom xam-xam nga mais gis nga loolu sëñ Ismaïla dafa doon loo xam ne bu njëkk ba nañ ko daan defee ak léegi du benn. sëñ Ismaïla mag ñi bañ daan jaayu di baaje seen mbagg daan na laalante bu ñu defee nii bu ñu woyee defaat nii waaye way wi ñëw ak nañ koy defee te doo gis seen cër génn du ñu jóg taxaw du ñu def benn geste bu ñàkk teggin waaye tey xam nga loo gis rek gis nga sunu njiit yi tere nañ ko te bëgguñu ko si seen i géew wallaahi lazim bëgguñu ko seen i géew de. est-ce que yéen xam ngeen ne am ngeen ci responsable bu rëy. waaw parce que yéen chance bi ngeen am di wax nit ñi di leen déglu. ak chance bi ngeen am di jege ñooñu. peut-être njiit ñi ñoom amuñu ko parce que seen i jot eggul foofu. mais tey ci album bi tey. bu ci amoon benn intro. wala boog benn son boo xam ne wala clip. boo ci rendre hommage di waxaat démb parce que nit ñi foofu lañ toll ci côté technologie. toog di wax ak ñoom ñuy dégg. jot bi mayeetu ko. dëgg la mais ci vidéo yi 3 minutes yooyu. ci wayu 3 minutes yi nga leen di indilaat di leen fàttali. est-ce que yaa ngi xalaat ci loolu. waaw tey jii nii suñu première vidéo bi ñu def sax boo xoolee clip bi vidéo bi simple na simple goo xam ne foofu dafa am lu ñu fay wane. li ñu fay wane mooy bugguñu. folklore bu bari. waaye boo xam ne. non diine gi moom léegi bëri na folklore. fépp nag bëri lool fépp nag. man tey jii nii gis naa grand théâtre ñu def fa loo xam ne li ñuy def tey jii nii waykatu addina yi di ko way ñuy yëkkati di baatare di wane loolu ak lii tàggkatu yonent bi di def tey grand théâtre benn la booy xool ndax tey jii nii diina ji du am pecc diina ji tere nañ ci am pecc tere nañ ci say cër génn tere nañ ci ngay sàllar ñu ko ba yow newatoo si nga mel ni yow newatoo ci diine tey jii nii ñun suñu njaayu maa la koy wax léegi suñu njiiti tere nañ ko tere nañu sax nga am loo def nga jaayu ba sànni say loxo wala déet nit ñi ñoo demee noonu te ñun suñu génération léegi ak mag ñi duñu benn booy xool mag ñi dañ daan jaayu sëñ Ismaïla waaye seenam njaayu ak njaayu mi am léegi du benn daanañu sikkar def nii seeni loxo seen mbagg comme ni ma la ko wax daanaa laalante ñu def nii mais li ñuy def yëpp dafa am fu leen turu yàlla wi ñuy wax toll ba ñu koy def waaye tey jii nii da ngay gis mel ni njaayu moo xam ne nga ma tey jii nii am nga way bu nekk ak nañ koy jaayoo waaw sama gars yi way bu nekk ak nañ koy jaayoo mais maa ngi profito si occasion bi ak li nga ma laaj ni di wax gars yi rek ne nañu gën a sellal mbir mi ndax foo toog naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yow rek tooguloo fa baat bii ngay wax ba nga toogee di ko wax du yow rek yaa koy wax yow xam nga ne man nga ko bañ a xam man nga ko xam waaye am na ñeneen ñu toog sa wet ñoo xam ne doo leen gis ñuy wax baat bii ngay wax te ñooñu ñu ngi toog na cel respecté li ñuy def te doo leen gis te doo leen gis ñu def leneen lu wute ak lii xam nga maam Alassane Laye yal na yàlla yokk ay leeram bu gaa yi daan déborder xam nga lu muy wax da daan mer ba jooy ne leen yéen merloo ngeen ma de merloo ngeen ma torop ndax lii ngeen di def nii naxari na ma xanaa xamu leen ne yéen lii ngeen di def am na ñu nekk ci tànt bi ñoo xam ne du ñu ay nit ñu ngi def lii ngeen di def te defeewuñu ko ni ngeen koy defee te ñu ngi toog ak dal jinne yaa ngi nii toog dal amuñu benn problème defuñu dara ñu ngi toog dal te loolu di jaay ñoo leen ëpp ñu ngi toog nii ak yar gi ñu àndal yéen ngeen nekk ay nit mënu leen am yar ba daan daan wax loolu xam nga tey jii nii ay jinne bu ñu toogee suñu biir di tudd yàlla ba pare def ko ak respect ak dignité toog ndeysaan yaru maam Alassane Laye di leen gis wax leen loolu nga xam ne nit war naa yaru. xam nga station daf ñu jàngal ni donte sa néeg nga tëj ko xëy boo ñëwee na nga fëgg na nga yëglu. Allahu akbar. ndax am na ñu fa nekk. mooy jullit ñi. mu ne amul benn jataay boo xam ne ñu ngi fay tudd yàlla ak yonentam lu dul am na ñu leen wéttali mooy dina yooyu ak malaaka yooyu. kon dafa jar a bàyyi xel te am na loo xam tamit da leen dawloo parce que bu njëkkoon mag ñi daan jàngale naan jigéen bu defee bopp neen ci kër
malaaka du fa dugg yëpp ay leçon la yoo xam ne ñi ngi jàngal nit ñi que ni jullit lii parce que doomu aadama moo mel noonu neex boo koy am da nga ciy wane mbégte mais boo amul la limité seytaan nag fa lay profité yàq leneen kon donc muy message bu am solo Serigne Baye Mor xam naa léegi ñu jeexal mais tey boo doon conseillé tey jeunes yi nekk ci mbir mi comme yéen boo doon conseillé tey producteurs yi te yan conseil nga leen di jox pour ñu xam ni kat donte lii am na ñu ko def métier mais am na ñoo xam te ni defuñu ko métier parce que jaamu yàlla ñu ci jublu mais yan message nga leen di jox que ni kat affaire bi fii la war a yem. waaw alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Ismaïla gis nga ñun li ñuy def nii defuñu ko métier mais dañ ci jublu def ko te yàlla rek tax waaye tagg yonent bi boo koy def lu la ci fekk bénéfice la ci xewal waaye dañu ko def ngir mu doon loo xam ne dafa nekk si ñun yàlla moo ko def si ñun ndax tey jii nii bu fekkee ne da ngay woy nga ne da nga neex baat loo neex baat am na ku la gën a neex baat foofu te am na ñoo xam ne neex nañ baat lool te woyuñu Seydina Muhammad te yàlla sopp na lool kuy woy Seydina Muhammad waaye gaa yi woy àddina sax dañ koy wax ne loo neex baat te woyoo yeneen woy wa niil na dañuy dégg sunu baay Moustapha Mbaye ñu koy nuyu de passage sama xarit bu baax boobu mu di ko wax naan loo neex baat te woyloo yeneen bi sa woy wa niil na waaye gis nga tagg yonent bi doon na loo xam ne képp ku koy def rek am na melokaan boo war a mel am nga loo war a yor am nga foo war a toog ak foo warul toog am nga loo war a wax ak loo warul wax am nga loo war a def ak loo warul def waaye yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax di wax ne képp ki nga xam ne yow da ngay tagg yonent bi te jublu ci lu dul yonent bi di nga am yonent bi boo si jubloo leneen ngay am tey gis naa ñoo xam ne ndeysaan dañ koy def waaye dalay leer ne ñii li ñuy def nii defuñu ko ngir bëgg yonent bi waaye dañ koy def rek pour amour waaw def ko métier waaye métier boobu nga koy def ngir yàlla boo ko booleeg leneen saa waay yaakaar naa ne dina gën a baax ak tagg yonent bi doon na loo xam ne wax dëgg yàlla melokaan bi nga war a mel war na jéggi dayoo war nga doon exemplaire war nga doon ku ñuy roy war nga doon koo xam ne tey jii nii boo koy def ak lépp lu mën a am rek ak lépp lu mën a ñëw rek war nga ko mën a gérer ndax li ngay def waaye di sant yàlla bu baax si invitation bi ñu invité ak wax ju sell ji ak ndeysaan question yi nga xam ne yaa ngi koy posé doon nga koo xam ne doo cuune ndax dama koy wax keroog suñ boole laay mu ngi koy wax mu ngi lay wax naan laan yow oustaz nga di ko bañ waaye waaye macha allah kaddu yi dafa am solo lool. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Muhammadu Ilima laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Muhammadu Ilima Allahu laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Muhammadu Ilima laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ya rabbi laa ilaaha illallah Muhammadu Ilima Mam Baay Laay ba mu waxee waxam ju rëy janaan ajibo ñu tagu jinne la woote naan may yonen be laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ya rabbi Mam Baay Laay ba mu waxee waxam ju rëy janaan ajibo ñu tagu jinne la woote naan may yonen be laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Mam Baay Laay Mam Libaas ba mu woote mbokk yaa bañ te mbokk yaa dajaloo naan du Samsu Soodaan laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah rabbe
Baay Laay man xawma lu fi jar li weddi ab yoneen bugal mu tar mooy atem yomal xiyaame lay lay la la o lay lay la la rabbe Maam Baay Laay bu leen di xeeb kuy woote Yàlla moom du ñëw dafa wóolu Maam Baay Laay si biir xeet wu ñu lay lay la la o lay lay yaa rabbe Maam Baay Laay bu leen di xeeb kuy woote Yàlla moom du ñëw dafa wóolu Maam Baay Laay si biir xeet wu ñu lay lay la la o lay lay la la rabbe Maam Baay Laay tafsir ni ke ñëw seede Ceerno Mbay Silla ñëw na Maam Jibril Gaye nee na Baay Laay la lay lay la la yaa rabbe Maam Baay Laay tafsir ni ke ñëw seede Ceerno Mbay Silla seede Maam Jibril Gaye nee na Baay Laay la lay lay la la o lay lay yaa rabbe Maam Baay Laay tafsir ni ke ñëw seede Ceerno Mbay Silla seede Maam Jibril Gaye nee na Baay Laay la lay lay la la o lay lay yaa rabbe Maam Baay Laay Amadul Wade seede na Alasan Wade seede na Biram Wade mi nee na Baay Laay la lay lay la la o lay lay yaa rabbe Maam Baay Laay Alasan Wade seede na Amadul Wade seede Biram Wade mi nee na Baay Laay la lay lay la la o lay lay la la yaa rabbe Maam Baay Laay Baay Libaas Ñaŋ seede te Baay Maali Mbay seede Mamadu Saxiir Gaye nee na Baay Laay la lay lay la la o lay lay yaa rabbe Maam Baay Laay Baay Libaas Ñaŋ seede te Baay Maali Mbay seede Mamadu Saxiir Gaye nee na Baay Laay la lay lay la la o lay lay la la yaa rabbe Maam Baay Laay malaaka ya banu wàcce di xar dënam mbaa tafsir Ibrahima Mbengay ka doon seede ba lay lay la la o lay lay la la yaa rabbe Maam Baay Laay malaaka ya banu wàcce di xar dënam mbaa tafsir Ibrahima Mbengay ka doon seede ba lay lay la la o lay lay yaa rabbe Maam Baay Laay aduna lay jeex na tegtal ya mengoona sidiro walaay moo jule maadiyo lay lay la la o lay lay la la Maam Baay Laay aduna lay jeex na tegtal ya mengoona sidiro walaay moo jule maadiyo lay lay la la o lay lay la yaa rabbe Maam Baay Laay aduna lay jeex na tegtal ya mengoona
xoolal tunda yee ñooy seede Mario lay lay la la lay lay la la Maam Baay Laay àdduna lay jeex na tegtal ya mengo sabu sore ba lay dëkke Mario lay lay la la lay ya rabbe Maam Baay Laay àdduna lay jeex na tegtal ya mengo na sabu sore ba lay dëkke Mario lay lay la la lay lay la ya rabbe Maam Baay Laay Baay Abdoulaye Thiaw wër na réew mi naan Maam Baay mooy kawe xool lay te ñuul si saw be lay lay la la lay lay la la rabbe Maam Baay Laay Baay Abdoulaye Thiaw wër na réew mi naan Maam Baay mooy kawe xool lay te ñuul si saw be lay lay la la lay lay la ya rabbe Maam Baay Laay Baay Abdoulaye Thiaw wër na réew mi naan Maam Baay mooy kawe xool lay te ñuul si saw be lay lay la la ya rabbe la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Limaamu la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Limaamu la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Limaamu Muhammadu Limaamu pourquoi Laay Laay sant bi Laay nuyoo bi Laay Laay pourquoi kii boobu waaw sëñ Ismaïla ñu ngi kontaan bu baax tamit si laaj boobu waaw pourquoi Laay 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 ndeysaan xam nga dàq sant rek tey jii nii su ma toogee bu ma ànd ak yow man ma yor sant bu ñu may xeebee si Sénégal xam nga am na fi yow nga sant Njaay wala nga sant Thiaw wala Mbàkke man ma sant weneen sant woo xam ne maanaam santu leneen la nga ñëw ñu ne la sant wa nga ne Mbàkke Mbàkke ñu yëkkati la ca kaw nag yow sant wa ñu ne nga ne Naam nga ne Caam wala nga ne Jóob wala nga wax weneen sant dèjà xebel dugg na foofu man pour man xebel dugg na foofu Seydina Limaamu dafa ñëw dàq sant yëpp nañu sant Laay xam nga des fois nga wax nit sax jaar ci turam ne ko Laay diw Laay comme mën na la Ismaïla Laay des fois ma wax nit mën na ko Ismaïla Laay mënu ma bu ma waxati Laay bu ma waxati Ismaïla Laay ay yoon mais gars yi duñu comprendre Laay dellu si sunu borom la laa ilaha illallah bàyyi ma war nga ne Laay Ismaïla nga ne Laay mais Laay mooy Laay mooy laa ilaha illallah turu yàlla ñun ñëpp nañu sant yàlla yow des fois mën na la Ismaïla na nga def nga ne ma sant yàlla rek kon loolu tëj na wax ji Seydina Limaamu daal dafa ñëw daal dàq sant yëpp ne amul sant diw amul sant nangam ak nangam moo tax ñun suñuy bulletin de naissance bi ñëpp am na Laay. ñu ngi kontaan bu baax si yow di la ñaanal. ñoo gën a bëgg. waaw li ñuy ñaanal yëpp yow tamit yàlla na doon xéewal ci yow. bu doonee xéewal yàlla na ko yàlla ful. amiin ok bàyyi Laay. souvent dama koy wax gars yi dama naan léeg-léeg ñun suñuy journaliste ñoom ñooy yàq artistes yi wala boog ñun ñooy présenté nit ñi noo xamante ni nit ñi dañ leen di seexlu après parce que nit ki boo ko woowee mu jël temps am ñëw da nga ko war a dooleel ci li mu nekk bu fekkee ci métier boobu nga nekk mais woo nit ki lu dul cim ko toroxal xool ay erreur am ay problème am ay yu daawam parce que nit ki mën na bon daaw baax ren nit mën na bon ren baax daaw mais boo koy delloo chaque jour ginnaaw yaa ngi koy tooñ te nit ki bu meree rek am na mu def gis nañ fi bërki démb artiste bu mer ba saaga ndey ba dóor morom ki ko invité ci journal bi ñu ngi koy gis ci Facebook yooyu kon donc ñun bu ñu baaxee yéen ngeen baax société bi baax mais bu ngeen baaxee ñun bëgguñu ngeen baax société bi du baax bàyyi moo yéen kàddu ngay tëjee waaw sëñ Ismaïla xam naa
kàddu yu tëj yi moom day doon kàddu cant rek di wax ne dama am xarit boo xam ne ndeysaan dafa bëgg li may def doon nit koo xam ne ay waajuram gërëm nañ ko lool ndax fekkewuñu ko waaye jot nañ si ay wax yu bare bare te olof day faral di wax ne lu ñëpp wax dëgg la ndax koo xam ne koo wax mu ne ku baax la kooku jar naa ñaanal jar naa gërëm muy sama xarit Seydina Omar bi di Seydina Mandione Laye Zaay Bul Kiram ñu koy wax Omar Gueye Junior waaw kooku dafa doon koo xam ne ku yebul rek ñaanal ko ñu koy ñaanal tawféex yal na yàlla teg loxo ci njabootam yàlla ful ay xéewalam yàlla laqal ko fu làq yeggul defal ko ay xéwal yu yaatu dama koy bernde lool ndax kii mooy turandoom waaw Seydina Mandione Laye Zaay Bul Kiram ndax baax ngi si Seydina Mandione ak lewet gi si moo tax nit ku ñu ko tuddee rek am na mu jël si ñoom kii jël na si kii koo si loo xam ne maanaam si jikko yu bari yoo xam ne xam nañ ko Seydina Mandione mu ngi ci moom yal na yàlla defal ko tawféex kër gi ñu toog këram la fi ñuy tourné émission bi këram la bi ñu ko woowee naka dañuy def émission tegu ci baat daf nañu loo leen bëgg a def sama kër rek sama kër a ngoog jébbal naa leen sama kër ndax am nañu fu ñu ko defee bu ñu neexoon tey ñu woola na la dañuy dem Yoff dañuy dem Cambérène wala dañuy dem sunu kër waaye lu tax ñu ñëw fii mbët la waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm di gërëmaale sunu wayjur bu jigéen Adja Oumy Ndiour Laye bu góor di wax ne rek lu mën a am yàlla na yàlla bàyyi fi sunuy ñetti wayjur yàlla sàmm leen defal leen ay xéwal yu yaatoo samay frère ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal ak ñi nekk ci àll bi ñëpp ñoom Saliou Ablaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen wax ne yàlla na yàlla defal leen ay xéwal yàlla ful seeni xéwal lépp lu ñu ragal yàlla bu ñu ko gis fañu ne di gërëm sunu benn xarit bu ñuy wax Bara Gueye si Sangalkam ku baax lépp lu ñuy def ndeysaan moom daf ñuy woo téléphone naan ñoon li ngeen di def nangam dañuy jox ay conseil ak képp koo xam ne fàtte nañ ko rek imam Amadou Laye Bargny ñu koy gërëm bu baax Laye Alassane di ko wax ne yàlla oyofal yan bi si kawam imam di ko ziar bu baax a baax Laye Maxtaar suñu xarit yi nekk extérieur ñu nekk France Allemagne États-Unis ak fu waay mën a nekk rek ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak sama benn xarit bu may liggéeyal ndeysaan bëgg Seydina Limaamu mu ñu koy wax Aliou Diagne kooku maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant ndax fa ma nekk maak moom su ko sim fa laay liggéeyee moom fa la ne waaye loo ko wax rek loo wax Seydina Limaamu mu kontaan boo wayee mu kontaan boo ne bàyyi laay mu kontaan yal na yàlla fay ko. d'accord am na laay macha allah parce que tamit yooyu nit ñi xamuñu ko woon pour ñoom ni Seydina Limaamu sant laay moo tax ngeen jël laay bi comme ni ko waxee ci Mbàkke beeg yooyu. Thiaw la sant d'accord jël Thiaw indi ko laay d'accord waaye Limaamu Thiaw la ko mag ñi daan wax Limaamu Thiaw moomu moo dàq aw santam ne laay Limaamu Laay Seydina Limaamu Laay d'accord macha allah mu doon lu am solo kon mbokk yi gis ngeen nii lay demee saa su ne li mu leen waxoon bërëb bu nekk ak histoire am bërëb bu nekk ak taarixam waaye aussi tamit bërëb bu nekk ak lañ fa dund ak la fa am kon histoire lii rek moo nekk nii fexe ba ku ci nekk ak fa nga nekk artiste ba fa nekk ci yow nga xam mooy kan ak lam cay yëngoo te vraiment boo ko seetaanee da ngay yëg ni ñoom ñëpp benn lañ même niveau la ñuy waxee mooy niveau yar bi ak dal bi ak cultivé wu tamit te loolu dafa am solo ci ndaw aussi tamit da ngay sentir ci ñoom que ni du lii rek la ñuy def mais ku ci nekk am nga sa métier bopp d'abord di liggéey di investir ci lii kon moo tax ñu ciy tànn les meilleurs di ko présenter fii parce que vraiment cahier de charge bi bari na lool ku ci nekk nan la fekk aussi tamit fa nga nekk ànd ak yow ci émission bi ñu àndoon ceeg Saxa Pro ak Abdallah ak équipe jottale rek xëy na ñun ñooy feeñ mais des na ñeneen di sant aussi tamit Gumba Joxaane mi nga xamante ni moom moo ñu solo lii di joxante rendez-vous nag ci yeneen lieu yeneen invité ak yeneen thème ak yeneen bërëb ci seen émission lii rek salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.